Affect Akasa TV BM Affect Akasa TV BM seen mbégte seen suñu yitte. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi wa salla abada ala alladi bi lana hudal bada sayyidina Muhammadin wal aali wa sahbihi sawina walil wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Akasa TV BM ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu sëñ Xaadim bi nekk ci caméra bi macha allah. tey de xanaa ñu bëggoon leen indil benn lenn ci lënt yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy faral di def ndax yooyu maanaam di leen ko fàttali moos dañuy ñor bu baax a baax mooy ñi nga xam ne dañuy faral di ñaanlu sëñ bi ñaanlu lu ci ëpp da ngay dem ci sëriñ mu jox la deru gaynde na la takk ko wala ëwee ko téere bi nga takk ko wala mu jox la deru bukki te kenn ku nekk xam ne yooyu ñoom ay sobe lañ dañoo sib ñu di ko lekk dañoo sib ñuy lekk ndag ment am na si yoo xam ne dañ ko war a amal léegi nag da ngay dem ci sëriñ moo jox la benn téere wala mu jox la gàllañ ne la awee ko nga awee ko takk ko di ko julliwaale am na si yoo xam ne man fa aram ma nga xam ne maanaam der la boo xam ne maanaam borom day médd bu fekkante ne maanaam der bi borom lu mu dagan ñi jëfandikoo ko te daa médd der boobu kenn waru koo takk di ko julliwaale te boo ko defee téere takk ko julliwaale ko da ngay julliwaale loo xam ne sobe la te julliwaale sobe ku ko def kenn ku ne xam ne soo ko defee sa julli wérut te fee ñu jëm nga xam ne mooy yemal xiyaam lañ fay njëkk xool mooy julli nit ki bu julli gi baaxee léppam mën naa baax comme ni ko Yonent sallallahu alayhi wasallam waxee su jullee baaxul nag moom daanaka moom mu ngi ci dansé léegi nag maanaam ki nga xam ne maanaam mooy faral di takk ay téere na bàyyi xel bu baax li muy jëfandikoo bu takkee daru gaynde na xam ne gaynde moom ab deram sobe la deru bukki deram sobe la deru segg deram sobe la léegi nag téere yi nga xam ne ci lañ koy boole ko takkaale kenn war su ko julliwaale bu fekkante ne nag nit ki ma mën na koo bañ a takk mën na ko bañ a takk bu demee ba àgg si julli mu teg ko xam ne yooyu sobe la te itam takk yi sobe yooyu sax moom bokkaale la kon nag tey moom loolu lañu bëggoon indi leeral ko ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar bu baax di leen wax na ngeen abonné ci site bii di Akasa TV BM asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.